Moi, je suis dans cette position depuis 2016. Bi mu jëkkee wootee dialogue bi au niveau au niveau du palais, je suis allé là-bas, c'était en 2016. Les autres étaient, même mon parti ne voulait pas que j'y aille, je lui dis Aliou Jackson donc wàllu non bi ma ne ko bàyyi ma dem. Et j'avais dit à Macky ma ne ko gis nga il y a deux priorités qui surdéterminent toutes les autres priorités. Bu jëkk bi mooy le processus électoral. Le processus est fondamental. Affaire bi essayer d'éliminer les adversaires potentiels pour que ñu bañ participer aux élections, c'est le processus électoral. Ma ne ko c'est la première de nos priorités. La deuxième de nos priorités, c'est la gestion des ressources naturelles. À l'époque, j'ai dit au président, dama def du benchmarking, au niveau du Pérou. Je venais du Pérou. J'ai visité 2 fois le Pérou en 2015, bien 2016, dans une mission de la Banque mondiale et du Fonds monétaire international. Ma jàng ko. Le Pérou, le pays minier par excellence, il y a toutes les mines du monde. Il y a le sous des mails. On travaille de telle sorte que cette bénédiction-là n'est pas une malédiction. N'est pas une malédiction. Ils ont multiplié par 3 en 10 ans leur PIB. Ma étudié bu baax lu tax bi ma ñëwee moo ko Macky wax naa ko on a lu dem leen au Pérou. Comment ils font? Comment ils sont organisés au niveau institutionnel? Le président de la République n'est jamais majoritaire au Parlement péruvien. Jamais. Ils sont organisés, et c'est le Parlement péruvien qui accepte les contrats. Le président n'a pas la prérogative de signer les contrats pour marquer par et ce qui le permet, que ces richesses naturelles, c'est d'occuper le temps. Mais il faut qu'on y réfléchisse. Et il faut que nous tombons. Et c'est pour ça que, comme nous n'avons pas le même point, moi je suis dans le fond. Je suis dans le fond de l'essence avec les démocrations, les pavillons et tout ça. Donc, lorsqu'ils m'ont demandé d'aller avec l'accord du président, d'aller au dialogue national, j'ai été dans 2 commissions famille, paix et sécurité, la gestion de nos ressources naturelles. Ils sont énormes. Expérience bourrée la fédérée. Et moi je crois en ça. Quel que soit Nyangok du monde en Simon, moi je crois en ces 2 commissions-là pour le travail. Je ne parle pas de la commission politique, je parle de ces 2 commissions-là. Il faut que je représente la force Covid, je représente le Fonds national de résistance. Et il nous faut reprendre l'ensemble de ces débats. On a fait un travail formidable au niveau du dialogue pour ces 2 commissions. Moi je crois en ça. Il faut qu'on s'assied et il faut finir au niveau du Sénégal. Toutes les forces vives, comme nous. On discute avec tout le monde. Parce qu'on a l'impression à l'Assemblée nationale, il est vrai que nous sommes à et tout ça, même que parmi nous, il y a des gens de niveau intellectuel très élevé, il est cher sec. Tu vois, nous maintenant, comment il s'appelle là, le président de la commission bien là, c'est Doudou. C'est Doudou est extrêmement structurel. Mais ce qui passe est venu à l'Assemblée nationale, l'idée. Mais il est incroyable. Et moi, je travaille avec lui. Nous partageons une passion, c'est le handball. Moi, j'étais handball. Et c'est le président de la fédération de handball. Et je sais qu'il est très structurel. Mais le chef, c'est un homme de terrain qui connaît beaucoup de choses. Mais le lieu, il ne paye pas tout. Moi, je n'ai compris rien de goût de vie. Dafa am bi ma nekkee xale en 1960 il y a eu les élections municipales de Saint-Louis. Les gens du pays se sont soulevés. Dem nañu ba le palais du gouvernement. La prison de Saint-Louis était à côté de chez moi. Le jour de leur sortie, il y avait les ministres Majou Diop et Madi Kewat.
Je suis allé là-bas avec des gens du PAI qui étaient dehors, peut-être que Wad Mawad, qui a été mon instituteur, l'ancien entraîneur de l'équipe nationale. Il y avait David Traoré et il y avait Lipti Jalbert. Madame Pauvre, les gens du PAI distribuaient une photo de majorité. J'étais derrière chez moi là, nous avons eu dans ma et puis quand je défends sur la photo de majorité, il n'y a pas de SRM. Dans l'histoire d'un pays, il sonne toujours une heure très grave entre autres, qui fait se dresser dans un élan à la fois enthousiaste et irréductible tous les fils du peuple parce que la terre des aïeux est en mort. Parce que la vague de honte qui monte risque d'être annoncée à jamais. Les fronts des générations mortes, vivantes et à venir. Mais ici, c'est important, ils sont toujours une heure. Très grave entre autres. 19 phrases, je n'ai que 10 ans. J'avais 12 ans. C'est là que j'ai eu mon corps. Phrase, j'attendais cette heure-là. Dafa ñëw maintenant waxtu woowu ñëw na si lii xew fan yi passe au niveau du Sénégal cette heure-là ñun ñoo tuddee suñu bopp bés du ñàkk yow ma isi un jour viendra yow ma isi un jour viendra bés boobu dafa mel ni bés du ñàkk day yàgg rek waaye du ñàkk dana ñëw cette heure qui sonne dafa mel ne sonné na temps yi. C'est à nous de traduire ça dans la réalité. Dagale yëpp nag waxtaanee suñu dëkk man loolu laa gëm waaw dafa am un grand nationaliste tunisien bu wax ni إذا الشعب أراد الحياة فلا بد أن يستجيب القلم فلا بد لليل أن ينجلي ولا بد للأيدي أن ينكسر. Lorsque le peuple veut prendre son destin en main, toutes les ténèbres vont se dissiper. Et il faut que le destin réponde. Le Chabou, Yom Arabot Hayati, disons une d'une fait le manifeste de Bézounan. Citation Majmoud avec citation du Système national maintenant nous nom de la le Chabou, Yom Arabot Hayati, voilà Bouddha en Yastin, voilà Bouddha Lilé en Yangeli, voilà Bouddha Haïdi en Yankassi. Mais quand le peuple veut prendre sa liberté, ça dit simplement qu'il faut que le destin réponde. Il faut que les ténèbres de la nuit se dissipent. Il faut que les chaînes qui ont enchaîné le peuple jusqu'à présent se brisent. Il faut comprendre. Moi, c'est un sentiment que j'ai eu lorsque j'avais 12 ans. En lisant, je n'étais pas militant du pays. Comme il y a eu beaucoup de choses, ce n'était même pas les magous, mais ça m'a manqué d'art. Il y a un peu de nom. Si d'art, il m'a dit que c'est un mamou, moi, dans ce moment d'art. Il y a pas des cas, la bêtise policière, nous, ben balu bu taxaw xamul sax lu ñu jàpp ni man naqadi ma ndax moom doon sans protection biñ koy libéré man def ko moom mu yóbbu ñeen yóbbu mais ñu jox ma loolu ma lii ko mu dëppoog lu nga xam ne lii moom laa def j'aurais bien aimé que xale yi jàng phrase boobu essayer que réfléchir non ñu gis les anciens du PAI ou bien même am na sama ay copains yu nekk am difficulté ñoom mën nañu effectivement retrouver ça parce que si jamono jooju doon doon marche c'était un très grand homme gis nga sama sëñ bi ma jàng alxuraan tous les ans xam tabaski yéen mbaj mu jóg si Maamu Njaay xale yi daara ji ay sëtam noonu ñoo yore daara ji moom moo ma jàngal moo jàngal Maodo si moo jàngal xarit bi dafay journal des Tidianes moo jàngal Mansour bi doon def discours yi au nom du Khalife
ñun ñoo bokkoon benn sëriñ bi ñu jàngal sëñ Mamadou Ndiaye moo jàngal sëñ Cheikh bi nga xam ne mooy taawu sëñ Mansour Ba ñooñu nag seen maam jàngal ñu ñoo yore daal centre d'excellence amul bu mel na moom fii à Dakar donc ñun foofu loolu la ñu dugg moo tax nous croyons à la pertinence de ton combat du combat des pasteurs. Il va falloir réunir des conditions, une jonction dans l'intérêt du pays. xam ni li Sénégal am si ay ressources humaines déjà les ressources humaines qui étaient dans les délégations des califes d'un niveau très élevé en arabe et en arabe. La facilité dans le rendu de leur discours. Les gens très bien formés dans les meilleures universités de Azhar et musulmans. Avec des ressources humaines que nous avons partout aussi. C'est presque un crime. Qu'on n'essaye pas de créer des conditions au moment où nous avons maintenant les moyens de notre développement. C'est-à-dire le pétrole et le gaz et toutes les mines. Il y a le nouveau. Nous avons nekk fàtte boppam moo am des gens yi moo xam ne li leen itteel mooy le bonheur du Sénégal loolu rek mooy problème bi dans cette précarité là l'élite prédatrice qui depuis les indépendances a tout détruit mais il est grand temps que nous taxaw et les gosses nous ont montré le chemin pas-pas boobu détermination boobu après avoir analysé xale lanu mais li ñu jot a dund ñu jot ko gis tax na ñoom te ñu bañ. J'espère que le président de la République ni que sëñ Habib Sama di waxee ne seetaat boppam man j'ai un parcours avec lui bu nga xam ni je fais partie de l'équipe de conquête xanaa nit su fexee ba nga faral xanaa soo nee bu bëgg nga daanu nga war a gëm. Je fais partie de l'équipe de conquête. Son échec, c'est également mon échec. C'est pour ça qu'à chaque fois que je le vois dans le dis président, teggi sa tànk lii du jëm. Tey su ko jëm loolu laa koy wax. Ma ni que tegal yëpp ci suuf. Benn accusation booy def Sonko dindi ko. Les gens qui sont emprisonnés, libérez-les tous, sans exception. On met tout au public dans le discours. Maintenant, c'est ma position. Je suis déjà à Khalifa Sall, il y a de cela 2 mois. On a discuté, il a envoyé une sorte de plateforme. Mais je me voudrais qu'on se mette autour d'une table. Parce que, je suis dans ce groupe avec Ablaïwa. J'étais à la Banque de développement, je suis fait à l'hôtel Méridien. En décembre 1999, nous avons le comité central décidé de soutenir Ablaïwa. Maintenant, sans libéral, il y a le régime, où est le projet? Qu'est-ce que vous voulez faire avec Ablaïwa? Il y a le rejet, mais où est le projet? Aujourd'hui aussi, nous n'allons pas nous contenter de rejet. Il nous faut un projet comme l'Incaroré pour transformer le Sénégal. Parce que le peuple ne va plus l'accepter. Na Abdou Diouf dem dégage mu dem ñu ni Abdoulaye Wade mu def pire que Abdou Diouf ñu ñëw ni Abdoulaye Wade dégage mu dégage ñu indi Macky Sall léegi suñu taxawee ni Macky Sall dégage le peuple va me demander le bilan des alternances possibles. Donc il faut qu'aujourd'hui fi nga xam ne fa lañu taxaw mu wóor nu ni li nu bëggal Sénégal fii rek dañ ko mën tous les fils de la patrie taxaw parce que la terre des Aïeux est en danger. Assalamu alaikum wa
mais mën na leen ko passé. yaa ngi passé le discours. wala da ngeen bëgg C'est bon. jaajëfal ko gërëm ko sant ko ci sama tur ak turu mboolem seen responsable ànd na yëpp moo xam ci wàllu foo wala ci wàllu parti waaye ci turu foofu Sénégal yi parce que foofu Sénégal yi lii lañ doon xaar ñu war a doon taxawaayu homme politique ci mbir yu mel nii donc ñëw nañ fii ñu tertu boo xam ne seet na suñu xol trop ndax yii dafa di kër boo xam ne li ma wax léegi dafa dajale lépp loo xam ne ñuy gëstu la ci citoyen sénégalais ak gëm-gëm guy sa gëm-gëm moo xam jullit la wala catholique wala leen lu mu doon buñ ñëwee seet si la war nañoo sentir ni gëm-gëm boobu ñu ngi fa ci sa kër gis ngeen ni fii ab daara la boo xam ne gën saa gàtt ci liñ ma wax mag 850 ndongo ñu fii di jàng muy loo xam ne bi ñu duggee am nañ ci surprise ndax xalaatuñu woon sax dañ ñu xam ne ñoom ndongo yi ndax ku masqué wu ànd ak ay nit dugg waaye dañoo dugg rek ñu xam ne ñu ndongo yi gàtt ñaanal ñu acclamé ñu loolu nag muy lu koy suñu bopp ak luy gën a saxal yaakaar bi ñuy dégg ndax xale mooy réew rawat nag xale boo xam ne ñoo ngi teg tànkam fu mu war a tegu mooy ñu koy formé ci li ko war a defal waaye fekk nañ fi beneen pàcc bi nga xam ne moom la ñuy xaar ci citoyen mooy l'homme politique ndax engagement ñëpp mënuñu koo def ci réew ñëpp mënuñu koo def waaye wan ñu góorgóorlu ba li ñu am ay catégorie yoo xam ne dañ leen di gëmloo ni ñoom engagement waru leen engagement politique laay wax wala engagement citoyen te réew mi dafa am lu mu bindoo loo xam ne dafa mel ni li ñu fi tubaab yi wàcceloon mooy séparation boobu ñu def ba dañoo gëmloo ni ñu fi diine moom dafa war a toog rek jàkk ja wala jàngu ba waaye lépp ko xew ci environnement ak ci réew mi muy doxee
yoonam newu ci loolu nag fekk nañ ko ci moom gannaaw ba mu nekkee kilifa gi nekk nii acteur politique boo xam ne benn Sénégalais jëppul ko ci li muy defee politique gëm naa ni Sénégalais yi ñaare jëpp nañu politiciens yi trop waaye mun naa waat man moom muy sëñ Mansour Sy Djamil di honorable député à l'Assemblée nationale bokk ci Sénégalais yi jëpp ci li muy defee politique ndax jiital na ci valeur jiital na ci principe jiital na ci jikko ju rafet ak doxalin waaye jiital na ci courage politique aussi ndax mënoon na ne boor bi laa féete jusqu'à preuve du contraire donc ca boor boobu fu ñu jaar rek laay jaar ñun ñëpp xam nañu politique bu Sénégal li yàq assemblée nationale mooy ña fa nekk jàpp nañ ni seen teewaay ñi fa nekk ci majorité bi jàpp nañ ni seen teewaay assemblée nationale dañ koo war a gërëmee ak nit ba nit boobu lu mu leen di def leen ko rek bu la xëyoon ne leen boote leen bu kenn solo ci kopp ci Sénégal ñoom ñëpp yëgal seen bopp bu kenn solo ci kopp moom nag bokk ci ñooñu conscience ak moo koy jiite ci biir mbir mu nekk ba tax bu taxawee ci mimbaru assemblée bu waxee léegi da ngay jàpp ni sax opposant bu wax fekk du loolu dafa jiite nag intérêt réew mi kon ñëw seet si ku mel noonu ñun honneur la ci ñun ñu ñëw nag mu recevoir ñu ak njaboot politique am yëpp ñu daje lii ñu waxtaan bu am solo parce que du gërëm rek ñu fi andi gërëm nañ ko sant nañ ko ñaanal nañ ko yàlla fay ko taxawaay waaye bu weesoo loolu waxtaan nañ ci tolluwaay réew mi parce que ay acteur politique la te du tey du guleet tey ñu daje di waxtaan ci réew mi naa ñaari at ci gannaaw daje nañu ci waxtaan ci anam bu demee waxtaan nañu ci loola bokk nañu nag gis-gis ci tolluwaay réew moom ndax sànq rek mi ngi wax di jëm ci suñu ressources naturelles yi maa ngi fàttali ko bi muy taxaw ci assemblée nationale boobaa ku déglu daan Ousmane Sonko koy wax wala opposant wax li nga xam ne ay inquiétude la ci dem nañ ci nii ñu xew dèjà ci ni ñu signé ci ñu xaatinte ay contrat waaye yemul ci loolu dafa joxe ay piste ay proposition yu am solo loolu yàgg nañ cee waxtaan bokk nañu gis-gis yu bëri te it ñun de ci li ñu conseillé ñun parce que gën nañoo tàllal loxo bés ñàkk ñu war a mën a jàppante ak ñeneen parce que am na initiative yoo xam ne mi ngi am cours am na yoo xam ni am na ba noppi tey jii ñuy wax fii ndaje bi moo tax man mënumaa mën a dem ci réunion bi nga xam ne le front lancé na ko pour dajale toutes les forces vives moom dépassé na cadre boobu dafa gëm ni ñëpp war a toog waxtaan mais pour loolu am il faut que ñun ñu féete opposition wala ñun ñi nga xam ne am nañu beneen xalaatin bi bokkul ak ñu yor réew mi ñuy doxale ñu organiser wu ba pare parce que dans la désorganisation débat mënu cee am concertation mënu cee am su dee les gens partent en rang dispersé ci wàllu opposition mu gën a yombal sax ni ñuy fexe ba wëlbu ci ñenn ñi jënd leen sax laa war a wax loolu it du saxal démocratie donc il faut que aujourd'hui xaw ma assise de l'opposition war a doon wala waaye il faut que en tout cas ñi yaakaar ni am nañu xalaat bu wuute ñoom seen bopp ñu njëkk a organiser waat te loolu li xew fan yi ci réew mi gën na ko yombal tey contexte bi favorable bu ñu organiser wu ba noppi la ba nekk benn say bu dëgër mën nañu xool lan mooy perspective ndax jàmmaarloo lay doon radical wala ndax sous la supervision de nos guides religieux ndax ñoom rek a mën a tax di leen sant leen gërëm ñoom rek a mën a tax tey acteur politique yi mën a toog mu am un garant parce que lu ko mooy rek naxe mbaay lay doon ak ay manœuvre tey gis nañ ko fi gisaat ko fi saax da nga wax dialogue national balaa dialogue national yeneen dialogue amoon na te gis nañ ko mu moo tax suspicion am te suspicion légitime mooy waaw mooy li olof naan ku ndëgën day sa maam foo seenté ni gris moom mën a sax lu ñuul boo ko donc comme dañoo yàgg gis ni ñi ñuy jàkkaar loolu di jàpp nañ ñi lépp foola ak nax nit def enveloppe bi nii rek pour ñu ne ah jot naa wax ak nit ñi waaye fekk la ngay dogal ko bu yàgg te ci nii wala ci nii rek di nga ko def yor sa majorité boo xam loo andi mu wote loolu tax nit ñi
amatuñu confiance la mën a tax ne confiance bi am mooy mu am un garant te garant boobu kilifa diine yi réew mi lépp ñoo des doon garant boobu te kilifa diine boo jël ci gannaaw bu ñu téye diine bi ba ñëpp xam ne teg nañu am nañ seen biir ñoo xam ne am nañu xam-xam bu raw ñun lu ñu am ci mbirum àdduna ci njàngum tubaab ba tey mën nañu woon ñoom toogal ñooñu doon les garants du tout boobu mooy premier possibilité bi am bu loolu mënul am nag gëm naa ni fu ñuy mujjee mooy rapport de force rek parce que loolu yëpp ci politique la bokk du lu gën ci réew mi parce que saa su amee ay gaañu dina ci am ay bakkandoo dina ci am waaye conquête démocratique ak révolution buy changé ci réew mi sàndal ko ñu ñaan yàlla nag mu may ñu première solution donc solution bu baax parce que loolu mooy ndamu Sénégal kon loolu la ñu waxtaanee fii ñu waxtaan bu xóot a xóot bay tur bi ñu ñëwee woon farata la woon ci ñun ñu ñëw ndax nit da ngay gone waaye ñëw bi waxtaan bu xóot jëlee boo xam ne moom mii nga xam ne maa ngi waxtaan ak moom bokk na ci ñi nga xam ne su dee dégg nañ leen de part et d'autre bokk nañ ci ñi nga xam ne loolu tampon boobu mën nañ ko jouer pour l'intérêt du Sénégal kon seen ñu ngi leen di gërëm. léegi donc moo lay yokk dama ngay comprendre dafa am moo xam ni dafa am dama dem gis nga ki ñu rey ay yëmbal suñu njaboot Baye Cheikh Baye Cheikh suñu njaboot la day animé suñu benn daara bu nga xam ne bii mooy tudd koy seet di waa pour di waa ñaam mooy la grande famille de góor gi Munta xam nga ñëpp dañu jox alaaj Munta dafa bokkoon sama Malick Sall sama engagement yi ba mbokk yi daal di tikku daal ni Munta toolam dana boy sama engagement yi amaan na Munta toolam dana boy waaye soxlaam du boy yàlla def xale yi barkeel képp ku sant ci Munta tabax nekk papa xale bi moo jóg sa papa fii ak ñoom Alaaji Baro en 1979 ba nga xam ñu taxaw taxawaay bu rafet a rafet muy nag suñu bastion fort en 2012 Macky dafa ñëw ba Guédiawaye un vendredi je me rappelle ñu def conférence ñu jékki-jékki am na ma vente ko wax naa gars yi wax nañu ko bu ñëwee donc mooy bu ngeen ñëwoon mu ko soo ñëwee fii sëñ Mansour a mobilisé tout le monde moo tax rek la ñu gis ñu daal di jël gis nga foofu mën na woon dem foofu la Baye Cheikh man nag vendredi ba mu fa demee c'était la gis nga j'ai participé à l'action de cette famille meurtrie xale bu nga xam ne yaa ngi war bés boobu dem si sa atelier manifester woo defoo dara tëj sa atelier di dox di ñibbi sa kër ñu tiire nañu mais ñooñu gëm nañu yàlla boo xam ne gëmuñu sax ñu ko manifester dafa di ndogal yàlla rek nañ ko bàyyi noonu waaye loolu dafa ñu poser d'une manière insistante cette phrase bi sama papa daan na naan xaw ma lu Sénégal am waaye amul justice sëñ Cheikh wax na dafa tay li man dama tiit sëñ Cheikh ak wax naka ngay dëkkee si dëkk bu amul justice sëñ Cheikh ak clairvoyance bi mu am ak pertinence bi mu am nee na dëkk bi xaw ma lu mu am waaye amul justice maintenant yàlla dogal na li mu dogal